mbokk yi seetaan MMD Média ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di am mbégte à chaque fois bu ñuy jàkkaarloo ak yéen mu mel ni tey comme ni ñu ko waxee ci reportage yu am solo yi nga xam ne dañ koy daal di def jagleel ko métier yi nga xam ni ndawi Sénégal ñu ngi ci di ci daan doole di ci gis seen bopp. tey nag ku gis li nga xamante ni moom mooy li may jël muy tricycle nag yaakaar naa bi mu commencé xew fii Sénégal daanaka yàggul demoon na sax ba peut-être ñi ñu daan faral ñu koy gis duñu ay sénégalais waaye léegi gis nañu ni ñu intégré li nga xamante ni moom mooy bile métier mu nekk lu am solo pour que nag nga mën a xam lépp li nga xam ni moom moo nekk ci biir mooy métier tricycle bi. Il va falloir aussi nga mën leen rencontrer waxtaan ak ñoom ngir mën a xam gis-gis ngir mën a xam xalaat bañ ca am ngir mën a xam également jafe-jafe yu métti yi nga xam ni ñu ngi ko cay dund waaye dañ cay gisee seen bopp loolu daf cay am solo loolay waral ñu ñëw fii nga xam ni benn quincaillerie la mënees na ko tuddee mini garage boo xam ni ay ndaw ñoo fa daal di nekk ñaari ndaw yoo xam ne dañu yor seeni ay moto bu ñu xëyee fii lañ koy gaaree toog fi nga xamante ni moom mooy ci buntu quincaillerie bi ngir mën a xaar ay client loolee nag du leen xañ dara ci clientèle bi nga xam ni daal dinañ koy am ba bu ñu leen woowee daañu mën a dem liggéey bi nga xamante ne moom lañ leen sant ñu mën ko daal di def du ñàkk it ay jafe-jafe yoo xam ne dañ koy am ci kaw tali bi moo xam takk der yi moo xam peut-être seen ay papiers ñenn ñi bu matul nañ koy daal di gérer loolu yëpp nag dañ ci am benn waxtaan bu am solo boo xam ne dañ koy séq ñaari ndaw yoo xamante ni tricycle lañu yore dëkkuñu Dakar waaye ñu ngi fii ci Dakar di fi daan seen doole yor ay moto yoo xam ni bañ ca nekkee ba léegi yàgg na ay at lañ ci daal di def dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax yaakaar naa buñ ci gisul woon seen bopp amaana mën nañu dem xooliwaat leneen mën nañu jaare ci yoonu géej gi mën nañu jaare également ci DGR bi nga xamante ni ñu ko daal di gisee sénégalais yu bari fa la ñu daal di jaar mais ñoom dañu bëgg a contribuer ci li nga xamante ni moom moo ci développement bi fexe ba changement bi nga xamante ni moom la gouvernement bi daal di woote ñoom ñu daal di cay jiitu nañ ci jiitoo nag mooy am métier am ci lu ñu jàpp bañ a yokk li nga xamante ni moom mooy taux de chômage bi loolee dafay am solo kon dañuy dem séq ak ñoom benn waxtaan boo xam ni waxtaan bu am solo lay doon. voilà mu ngi noonu beneen point mooy ñi nga xam ni ay jeunes lañu te gis nañ ko phénomène bu doy waar jaar ci yoonu géej gi di dem ñii jaar ci yoonu désert beeg yu demee noonu ci ni lan dëkk bi moom moo metti ba tax ñun ñuy jaar ci yoonu géej gi yow da ngay partagé loolu. waaw ku nekk ak sa bëgg-bëgg rek mais man jaralul ma ko man. waaw man dama naan njëriñ la nga fekkee man lépp loo xam ne dama ciy dugg muy nekk risque du ma ci dugg waaw mun naa cee ñàkk sama bakkan du ma ci dugg damay dugg ci loo xamante nii na moom leer na ma lii lu ci dal damay xam ne ci liggéey laa nekkoon mais bëgg teral samay waajur wala teral samay njaboot rek lu tax ma dugg géej man du ma ko def. voilà lan mooy doon sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj xanaa di la remercier rek di la ñaanal jàmm di ko sàkk ci yow waaw lépp loo xam ne daal wax nañ ko fi yàlla na doon loo xam ne lu mën a faju la te fekk mu gën loolu daal ay. kay yéen ngi ñëw fii daan seen doole en tout cas moom am na waxtaan bu yaatu bu ñu séq li ñuy ñëw ak yow nag moom mooy d'abord commencer ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci tali bi. waaw maa ngi lay fay di ziar rek ñu fi nekkal man Pierre lañ koy wax. dëgg la ñu nekk ci tali bi métti na lool waaye nag mënuñ ci fexe ndax ñun moom lii mooy suñu liggéey moom lañ am lu métti moom rek lañ am man yenn jàpp yu méttiwul ma. da nga daje koo xamante ni day am lu am pièce yow nga am pièce daanaka bu ngeen àndee sax moom mu dem bàyyi la te loolu métti na ndax nga mu ki yor ki jënd tricycle am di dagg assurance li jëndi permis am carte grise ki nga xamante ni amul permis amul assurance carte grise kese la yor bu ngeen toppante woon tey mu bàyyi la ci tali bi lan moo koy waral maanaam lu ci ëpp alkaali ñoo ñu war a jàppale ndax doomu aadama lépp mënul mat ndax ñoom ñi ñu xam ne ñoom la ñu fekk ci kaw tali bi sax am na lu manqué ci ñoom mais ñun duñ ko seet ci ñoom lu tax duñ ko seet ci ñoom ndax ñoom am nañ droit te lañ nekk mais il faut que ñuy def yenn négociation yi mooy lan boo defee infraction nangu ne da ngaa def infraction xool ñu xool sa papier bu sa papier matee li ñu war a def mooy lii ak lii la yoon sant lii ak lii la yoon tere d'accord naa mais de lu ñuy def ñëwal rek lañ lay wax ñëwal waaw ñëwal mooy lan mooy nga joxe 1000 francs dem loolu il faut ñu jàppale nga waaw moom bëgg nañu jàppale ñu ñu mën a jàppale ñu ci waaw loolu moom wax dëgg yàlla loolu bokk nañ ci lu ñu gën a sonal
voilà mais des fois est-ce que yéen indi problème mooy problème surcharge wala ku ne xam na ni moto bi kenn nit lay yeb des fois ngeen teg fa ñaar est-ce que yéen indi jafe-jafe yooyu. waaw ñi koy bàyyi xel xam nañ loolu li ñuy wax mais da ngay daje police yoo xam ne wala am tane yoo xam ne dañuy négocier ak yow sax dañuy xam ne lii la kii di wax carte gi loolu lañ ci def mais da nga day ñoo xam ne dañ xam loolu mais dañ def négociation mais am na ñu duñ def négociation te négociation mënul ñàkk ndax ñun lii mooy si liggéey li moom rek la ñu am man temps yi benn gendarme jàpp na ma ne ma waroo yeb lii boobu dañ ma arrêté ma ne ko lii bu ñu ko teree di mënuñu koy bàyyi ndax ñun lii rek mën a liggéey waaw lii rek la ñu am mooy suñu liggéey waaw il faut que yéen ñi mën a jàppale mais bu fekkee ne lu ñu def rek ngeen jàpp ñu ci loolu day métti lool waaw yéen ñi mën a jàppale daal. voilà mais des fois aussi am na ñoo xam te ne du ñu am permis yooyu ñoom it. waaw am na ñoo xam du ñu am permis. du ñu am permis du ñu am assurance mais dañuy joxe seen xaalis rek te loolu dafa métti waaw loolu dafa métti. voilà yow boo sa xalaat maanaam bu gàtt boo xalaatoon bi lan mooy tax ñu mën leen a gën a jëmmal mën leen a fexe gën leen a revaloriser maanaam jox leen li nga xamante ni moom mooy gëdd ci liggéey bi ngeen nekk lan lay doon. maanaam bu ngeen waxoon wala boo gis yow avancement wu peut-être li nga xamante ni moom mooy métier bi ngeen nekk boo doon xalaat wala boo doon joxe conseil gouvernement bi ñu mën ko bàyyi xel lan lay doon. waaw gouvernement bi moom xam nga moom du nekk ci kaw tali bi moom ñu nekk ci kaw tali bi ñooñu rek ñooñu mën a jàppale ko mooy lan nit ki boo ko jàppee nga laaj ay pièces mu jox la ko. dafa débordé wala def na évasion nga ne ko lii ak lii moom nga def nga négocier bu négocier bu la mënul baxal mu bindal la ñaari ñoo ci am mais ñun état lu ñu ci mën a jàppale il faut que moom moo mën a wax ak ñu ne ci kaw tali mais ñun mënuñoo wax ak ñoom bu ñu ci mën a jàppale daal noo xamante ni mu gën a yomb ci ñun ndax ñun lii rek la ñu am mooy suñu teraanga ci la ñuy fay location ci la ñuy dundal suñu njaboot. waaw ci lépp daal ci la nekk. waaw gannaaw yàlla moom lañu yaakaar. voilà mais boo doon ñaax ñenn sénégalais yi sax laay wax yenn ndaw yi nga xam ne dañuy toog bëgg peut-être liggéey fekk si leen ñoom duñu fekk liggéey lan lay doon ndax tamit yaakaar naa toog naan dëkk bi dafa métti te alors que ni yow jéemoo def effort dafay xaw a doy waar. waaw loolu moom dëgg la ndax dafa am nit ñoo xamante ni yàlla xam ne ni lu waaj a wax rek su yàlla ñëwoon su fi yónnante yàlla ñëwaatoon sax wala yàlla su ñëwoon ne mooy jiite sax dana am ñoo xam ne dañ toog fi ñu toog da leen da ko xaar. amul sonn waaw da ko xaar ndax il faut que da ngay xëy nga dem sabablu yàlla dimbali mais toog fi nga toog rek lépp du état moo ko mën a defee waaw mais xëy rek nekk ci politique da ngay xëy dem ñafi loolu daal mooy li xam ne mooy li gën a am solo mais toog di xaar état wala toog di xaar leneen déedéet da ngay génn boo génnee yàlla mën na laa dimbali. voilà boo ma doon wax différence ak seen diggante ak moto yi moto moo xam jakarta yi nga xamante ne dañuy def cag-cag ak yooyu noonu lan moo nekk seen différence à part yab bi nga xamante ne amaana yéen a ngi koy yab ak yu demee ci wàllu tali bi. waaw parce que ñoom suñu différence mooy ñoom ay nit lañuy yeb ñun ay bagages lañuy yeb loolu mooy différence ñoom ay nit lañuy yeb wala ñu yóbbu ay course ay commande yoo xamante ni livraison lay doon livraison yem yoo xamante ni ñun ak ñoom amul benn concurrence moom parce que ñun amul concurrence parce que ñoom seen liggéey bopp lañ yor te am na ñoo xamante ni nit dañu préféré yóbbu am na ñoo xamante ni ay commandes yu sew soit lañu yóbbu ñun nag ay bagages des fois ñu yóbbu ay bagages yu bari ñu daal suñu liggéey moom amul concurrence ñun bokkuñu sax bokkuñu maanaam li ñuy kii ñoom cag-cag la ñuy wax ñun tamit cag-cag la ñuy wax rek ñu motu bagage sax la ñuy wax ñoom cag-cag la ñuy wax waaw différence daanaka amul kii demee moom. mais du ngeen am ay jafe-jafe des fois bu ngeen demee ci lieu yoo xam ne wala milieu yoo xam ni en tout cas suuf si moo fa gën a bari wala yéen amoo leen problème boobu. kay moto yi mënu suuf noonu de. mënu suuf am na ñu naan boo fa demee. ndax leen indi lay jafe-jafe. waaw bañ a am jafe-jafe des fois da ngay xooloo client bi sax des fois da ngay dem ba yegg di xooloo client bi ndax fi mu lay dugal du baax parce que moto yi mënu suuf noonu mënu suuf des fois da ngay dem foo xam doo ko xam fekk na yow fi mu lay yóbbu dafa bëri suuf boobaa sa machine mën na cee yàq moom jafe-jafe moom day am moom parce que da ngay dem foo xamante ni yow mosoo faa dem xamoo yoon ñu yóbbu ab client yóbbu la ko mais da ngay am problème moom di suuf boo duggee suuf su moto mën na am problème parce que moto yi dafa oyof mënu suuf noonu. voilà mais yow ndax yaa ngi xalaat au moins amaat yeneen yoo xamante ne di nga ko mën a jox yeneen jeunes yoo xam ne dinañ ci mën a gis seen bopp. ah man de sama côté moom du ma ko jox kenn
ay lu tax dama ko def nga jëndaat yeneen jox ko keneen ko dama ko def lu tax parce que maanaam moto yi nii man sama bopp laa man moto yi man du ma ko jënd di ko ñëw nit ñi fay dawal pourquoi parce que yi maanaam moto yi suñu waaye dañ ko fay def waaye parce que yow li nga ko mën a yore di ko dawal ah yow ki nga koy jox mënu koo respecté noonu parce que ki nga ko jox moom maanaam yow versement bi rek lay xalaat xoolul poids bi xoolul entretien bi yooyu yëpp du ko xool moom versement am lay xalaat ak li muy am yow man mi nga xam ne ni ma koy dawalee moom du bokk ni yow ni ko jox ni nga koy dawalee man gis naa fi ñoo xam ne dañ ko jëndoon jox ko ay nit ba nii dañ koo réccu noonu lañ ci mujjee perte seen xaalis sax génn ak a bëri sax fii ñi mujj obligé wanteeraat moom parce que liggéey bi demul noonu léegi liggéey bi da ngay caagee da ngay jënd léegi rek mu dox léegi mënul nekk liggéey bi da ngay am connaissance yàgg ci wala mu fekkoon la nga yor sareet am ay client wala ngay taxaw ci grossiste yi kese loolu nag moo la mën a dimbali waaye boo xëyee ne dama koy jënd nii ba nga boo saa doon wala nga koy jox ko nit nii da ngaa jàng lu la métti gis naa fi bari am na ñoo xamante ni ba léegi dañuy daw seen versement mënuñoo am versement yi. ah oui bari am pagaay si am pagaay léegi moom daal moom connaissance la laaj wala ci ñuy jënd mu am ay marchandise yoo xam ne da nga koy livré wala nga fekkente nga amoon saret yor ay client connaissance daal la laaj moo amul connaissance boo liggéey waaye sax yàlla bu baax la voilà yaa ngi ci dugg 2019 comme ni nga ko waxee ba nga ci duggee ba léegi maanaam fan nga tàmbali woon di daw ak ci naka nga ko doon dawee vu que ni boobu mënoon tombé ak jamono yi nga xam ne daanaka Sénégal xamuñ ko woon bu baax. waaw jamono boobu nag bëreegul noonu nag parce que man 2019 boobu bëreegul parce que man saret laa yoroon parce que yàgg affaire bi ma gis affaire bi daal sama yenn copains yi ma gis ñu jënd moto tricycle bi ñu wax ma la affaire bi baax na moo tane saret yooyu après ci laa ko jënd ci laa jaay sama fas sama saret après ak ñu jënd ma ko jënd wax dëgg yàlla réccu moo ko nag li ma jaayee fas yi wax dëgg yàlla réccu moom yàlla moom sant naa baax yàlla bi moo ko yoree ba léegi wax dëgg yàlla moom avancement laa ji jaar ca jamono yooyu 2019 en tout cas nga yoroon sa charrette comme ni nga ko waxee ñëw jënd ko est-ce que bi nga koy jëndee nekkoon na loo xamante ni lu cher la woon. waaw boobu dafa cher parce que boobu man bi may jënd boobu maa ngi jënd woon 1 million 200 laa jënd woon 1 million 200 parce que bu jas tàq la maa jaay sama fas sama saret mottali après daal di jënd 1 million 200 parce que bu bees bi moo gënoon boobaa day am copie complet côté clientèle bi maanaam client yeeg yooyu noonu ak ni nga xam moo ngay fexee ba am peut-être ñoo xamante ne dañ lay woo pour ngay indi leen ay bagages yooyu loolu noo koy gérer. maanaam xam nga loolu liggéey bi moom tant que yaa ngi ci rek tant que yaa ngi ci gën a yàgg rek nit ñi des fois kenn rek boo yoree sa numéro après affaire bi foo dem tamit nit danaa la damaa bëgg a koo yóbbul bagage rek maanaam koo yóbbul bagage day bëgg moom tamit téye sa numéro après kooku bu téye sa numéro keneen mën na koo gis bëgg 3 roues bëgg tricycle mënoo man ko yoroon naa ko am benn waay boo xam ne tricycle la xaaral ma jox la ko affaire bi noonu lay def client yi gën a yokk loolu nag parce que connaissance bi rek la connaissance donc la ak yàggaay bi rek ñu ko yore yooyu moo tax. voilà comme ni nga ko gisee ni ngeen toogee fii da ngeen am peut-être ni nga ko mën a tuddee garage comme peut-être des fois jàkkaartamaan nit ñi def toog ci benn point boo xamante ni ñoom ñëpp dañuy toog ku ci nekk bu ñu amee lu ñu war a yab dañuy yabal kenn mu jug dem wala yéen ku ci nekk sa clientèle rek ngay xaar mu woo la nga mën a dem. waaw parce que ñun moom am nañ garage parce que fii kenkaay leen xam nga kenkaay la ku nekk xam ne lépp lay jaay ciment brique lépp lay jaay. ak fii toog rek boo amee loolu yóbbu ko boo amul loolu yóbbu nag yenn saa yi fekkee yaa woo nga la kaa yóbbul ma après nga yóbbul ko loolu garage la rek fi ñu nekk garage la rek dañ fiy toog nit fekk la fi bëgg ko yóbbul bagage après nga yóbbul ko. waaw vu que ni comme ni nga ko waxee yéen ñaar yéen a fi nekkoon ni ngeen koy gérer bu fekkoon kenn moom moo ñëw peut-être kenn moom moo war a dem. non kenn ñëwee. waaw xam nga kenn ñëwee ki mu njëkk a waxal ki ñëw ki muy waxal fekkee tricycle la yor moom lay waxaaleen
amul xëccoo amul dara comme ça exemple yow nga ñëw bëgg 3 lots boo ñëwee wax ak man ngay wax boo ñëwee wax ak kii ngay waxaat rek loolu dong la demee wala yow mënoo dem wala déggoo ak moom après nga jox ko moom mu dem fekkee mën na ko yóbbu mu yóbbu ko noonu dong la affaire bi moom waxaale ba jubóo dong la fekkee arrangé na ko da koy yóbbu bu ko arrangé wul nag mu jox ko ci rek mu yóbbu affaire bi métti. voilà comme ni nga ko waxee mu nekk lu am solo ci côté aussi li nga xamante ni moom mooy besoin yi bari na ñoo xamante ni yor nañ ko mais dëkkuñu Dakar ak yu demee noonu naka ngeen di mën a gérer dépense yëpp yi nga xamante ni à chaque fois da ngeen koy def moo xam carburant bi ngeen ciy jënd ndax loolu du ci mën a ñàkk loolu bu ngeen wàccee ndax di ngeen ci mën a gis seen bopp. ñun ñëpp kenn dëkk Dakar. waaw fii Saloum dëkk man Touba laa dëkk. waaw kenn dëkk ci Dakar. en tout cas moom l'essentiel moom li ngay liggéey moom transport bi da nga koy xool li ngay fayee ko da nga koy xool rek da ngay xool ba xam yow boo yóbboo bagage ak maanaam distance bi boo xool ba xam yow ñaata nga ko mën a fayee ko rek après ba xam da nga ci génn boo xoolee calcul essence bi calcul kii bi ak montage yeeg yooyu yëpp da ciy bokkaale nga xool daal ba yow doo perte. ndax yéen a ngi ciy génn chaque jour. alhamdulilah kay dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax. sant yàlla bu baax a baax dëgg yàlla moom macha allah moom